الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di ziyaara bu baax tey di leen nuyu baax tey dellusiwaat ci sunu jataay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal te mu doon jataay yoo xamante ni jataay yi fàttalante la. tey nag ñu ngi ñëw ci tàmbali jataay boo xamante ni jataayub laabire la, jataayub fàttali la, mu jëm ci nag ñi nga xamante ni moom mooy waa ahlul kitaab, muy ñi nga xam ñoo lañu wax nasraan yi ak ñi nga xam mooy yahud yi. jataay yu njëkk yi nag jataay la yoo xamante ni dafay leeral lan la alquran wax ci ñoom, su ko defee it danañ jàll ci Serigne Touba lim leen laabire ak lim bind ci ñoom, lim wax ci ñoom. ndax kat jamono dafa am fu mu toll foo xamante ni maanaam faaw ñuy leerlal ñi nga xamante ni xëy na am na ñoo xam ne am na lu leen desee liir ci seen diine, ba tax léegi-léegi ñuy génn ci lislaam ne lislaam kat du dëgg, daal di wax ne diine chrétien moom mooy dëgg, daal di dem ne daal di ciy dugg daal yemuñ ci sax, waaye nag dañuy yëkkati ay kàddu jëmale ko ci lislaam di wax ne lislaam moom du dëgg. loolu nag moom moo tax ñu gën a ñëw ci jataay bu mel nii ngir di ci waxtaan ak di ci laabiire. nga xam ne ki nga xam ab jullit la moom dana mën a xam bu baax ne lim nekk moom mooy ak dëgg, waaye tamit ka nga xamante ne ab chrétien la moo it mu xam bu baax ci jataay yii nga xamante ni ci la ñuy ñëw mu xam bu baax ne lislaam dëgg la, waaye ñoom it mu xam lan la seen bi yonante wax booy moom mën ko xam bu baax a baax. jataay yi nag yi ci njëkk moom dañ koy laytaayale alquran li mu wax. niki noonu tamit Serigne Touba it am na xasida gum bind goo xamante ni mu ngi koy tuddee laysal birru, ngir di ci laabiire ñi nga xamante ni mooy waa ahlul kitaab, ngir xamal leen ne leen ñoom day nekkatuñ ci aw yoon wi nga xamante ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala gërëm, ngir wax leen ne nañ dellu siwaat. kon jataay yu njëkk yi moom yi nga xamante ne mooy bu tay beeg yi ci des nii faaw yooyu la ñuy ubbee ba pare. buñ ci jugee nag jàll ci danañ dem nag ci li nga xamante ni lan la biibul wax ci maanaam lan la yonent yàlla Isa wax ci yi nga xamante moom lañ koy waxal, lu mel ni di wax ne Isa moom mooy yàlla wala yaasu billahi taala, wala ñuy wax ne Isa moom doomu yàlla la. moo tax jataay bi ni mu tudd mooy ndax Isa yàlla la. moo tax kon liñ koy commencé rek mooy li sunu borom subhaanahu wa taala wax, te mooy nag bu ngeen dee waxante ak ñi nga xamante ni mooy waa ahlul kitaab, na ngeen di wax ak ñoom ci li nga xamante ni mooy wax ju rafet. mooy li suñu borom wax ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu illa alladina zalamu minhum wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum waxidun wa nahnu lahu muslimun. sunu borom subhaanahu wa taala daf ñoo wax nañu bu ngeen di waxante waa ahlul kitaab ci xamal leen ne leen ñoom day wàcc nañ aw yoon, dañ dellu siwaat ci yoon wi. bu ngeen leen di laabiire na ngeen wax ak ñoom ca nam gën a rafetee illa billati hiya ahsanu, waaye nag daf caa teg na illa alladina zalamu minhum, ba mu des ñi nga xamante nag dañoo tooñ. mooy que ne ñoom jàpp nañ seen diine, waaye yemuñ ci jàpp seen diine, waaye dañoo tooñ, dañ leen a tooñ nañ leen ci ayibal seen diine, tooñ nañ leen ci yëkkati ay kàddu jëmale ko ci seen diine. te loolu wax dëgg fa yàlla gis nañ ko bu yàggut. mooy ñoo xamante ni dañuy wax ne ñoom yor seenub seen di wax ne lislaam du dëgg,
di invité ñoo xamante ni dañoo nekkoon dañoo nekkoon ci lislaam walbatiku nag daal di génn ci lislaam dem dugg ci li nga xamante ni moom mooy chrétien ngay jàpp ne Isa moom mooy dëgg ku ci nekkoo ci dëgg te boo faatoo da ngay alko daanaka sax loolu moo gën a yokk tax ñu ñëw ci jataay bi danañ ñëw ci li nga xamante ni moom la yonent yàlla Isa wax ak li nga xam moom la seen téere bi saxal yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allahu taala ndax am na kàddu yoo xam boo koy dégg da ngay jàpp ne bible moom moo saxal lool te fekk saxalu ko waa kay donte nag injil moom niñ ko xamee soppi nañ ko ay yoon xam nañ ko bu baax a baax waaye ñun loolu yëpp dinañ ci ñëw incha allahu taala waaye nag jataayu njëkk dañ koy laytale ay jataay yoo xamante ni jataay la yoo xamante ni dafay dikk ci lan la alquran wax ci yonante yi kon ñu xam ne sunu borom subhanahu wa taala nii na bu ngeen dee waxante ak ñoom da ngeen wax ak ñoom ci nim gën a rafetee ba mu des nag ñi nga xam dañoo tooñ moom waaw illa alladina zalamu minhum ba mu des ñi nga xamante ñoom dañoo tooñ jalgati wàcc aw yoon nga wax leen nag wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun ngeen wax ne leen ñëw leen nag ngeen gëm li nga xamante ni moom lañu wàccee ci ñun te wàcce ko ci yéen ak li nga xam moom lañu wàccee ci yéen wax leen ne ñun gëm nañ li nga xamante ni ñun wàcce nañ ko ci ñun muy alquran ak li nga xamante ne wàcce nañ ko ci yéen muy injil ak tawret yooyu yëpp ñun dañ koo gëm ndax jullit bi dafa bokk ci li nga xam ne daf koy gëm muy gëm injil gëm tawret mooy ya nga xam ne moom la suñ borom wàcce woon waxuma nag yi nga xam dañ koo soppi waaye suñ borom wàcce woon dafa bokk ci nit ki ab jullit ak gëmam balaa mën a mat faaw dafay gëm yooyu moo tax suñ borom ne wax leen ne leen nag wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum daal di wax ne wa ilahuna wa ilahukum wahidun yàlla ji nga xamante ni yéen moom ngeen di jaam ak ñun yàlla ji ñuy jaam benn la ndax ñoom gëm nañ ne yàlla am na ñun it gëm nañ ko yàlla ji ñuy jaamu ñoom ak ñun yàlla ji ñuy jaamu benn yàlla ji la donte nag xëy na wuute nañ ci pas-pas waaye jënn yàlla ji la waaw wa nahnu lahu muslimoon suñ borom subhanahu wa taala maanaam ñoom yàlla la ñuy jaam ñu woote ñoom ñu wuute ci pas-pas niñ jàppee suñ borom subhanahu wa taala yaakay ñoom xëy na mën nañ koo woote ndax fi ne diine yi bëri na ku nekk ni ngay woowee suñ borom subhanahu wa taala waaw ku nekk ak ni nga koy woowee waaye jënn yàlla ji rek la fi mu toll nii ndax fi noonu ci Hébreu langage Hébreu am na ñoo xam mën nañu woowee suñ borom subhanahu wa taala maanaam Elohim am ñoo xam dañu woowee yàlla Elohim nga dem ci langage araméique mooy langage bi nga xamante ni yonent yàlla Isa moom la doon wax nga xamante ci la ko suñu borom subhanahu wa taala ci ñi mu ko yónni woon langage boo lañ doon wax te suñu borom wax nee na wa ma arsalna min rasuli illa bi lisaani xawmihi yàlla du yónni ab yorante lu dul ne daf ko yónni ca langage ba nga xamante ni ñam ko yónni moom la ñuy wax langage bi nga xamante ne yonent yàlla Isa moom la doon wax mooy araméique waxuma arabe de waxuma araméique ok boo demee ci langage boobu la ñu wooyee yàlla pour wañ koy waxee mooy alaha lañ ko waxee alaha ok bokkut ak allahu alaha moom lañ koy woowee ci langage boobu buñ waxee alaha kiñ ci julu mooy yàlla bi bind asamaan ak suuf kon langage yi ñun benn yàlla ji la ñuy jaam waaye niñ koy woowee moo wuute fi mu toll nii am na ñoo xam ñu ngi woowee yàlla ilu am ñu koy woowee ila am ñu koy woowee il am ñu woowee yàlla maam yaxwe am ñu woowee yàlla jaxuufa am ñuy woowee yàlla allahu maam ci langage arabe waaye lépp kan lay tegtale mooy sunu borom subhanahu wa taala mooy yàlla ji bind asamaan ndax ñoom xam ne ne suñ borom moo bind asamaan moo bind suuf wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna allah bu ngeen leen laajee kan moo bind asamaan ak suuf dana wax ne yàlla moom mooy ki ko bind kon danañu woy suñu borom subhanahu wa taala tur yu wuute waaye nag jenn yàlla ji rek la jenn yàlla ji
donte nag xëy na ci pas-pas yi wuute na ndax ñoom jàpp nañ ne yàlla ñett la muy chrétiens yi ñoom jàpp nañ ne yàlla ñett la wal xiyaasu billahi taala loolu dinañ ci ñëw ñun ñu jàpp ne yàlla maanaam kenn la ahad la waaxid la moo tax suñ borom ne wa ilahuna wa ilahukum waaxidun yàlla ji nga xam moom la ñuy jaamu ñun ak yàlla ji ngeen di jaamu yéen waaxid la kenn la du ñaar te loolu it mooy li nga xamante ni mooy li dëppoo ak maanaam njàngalem yonent yàlla Muusa lan la waxoon waa banu Israil moom yonent yàlla Muusa ñu ngi ko yónnee woon ci waa banu Israil yonent yàlla Isa ñu ngi ko yónnee woon tamit ci waa banu Israil suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ne ñun yàlla ji ñuy jaamu ñun ak ñoom yàlla ji ñuy jaamu ñoom kenn la wa ilahuna wa ilahukum waaxidun kenn la yonent yàlla Muusa loolu la waxoon waa banu Israil lu mu leen waxoon Shama Israil Adonai Elohim Adonai Ohad muy yéen waa banu Israil yàlla ji nga xamante ni mooy seen yàlla moo leen bind moo leen moom waaxidun kenn la Adonai Elohim Adonai Ohad Shama Israil Adonai Elohim Adonai Ohad loolu la yonent yàlla Muusa waxoon waa banu Israil ci leneen ilahuna wa ilahukum waaxidun yaa ngi dégg muy yàlla ji nga xamante moom ngeen di jaamu muy yàlla ji nga xam moom asamaan kooku kenn la du ñaar même phrase boobu noonu yonent yàlla Isa bi mu dikkee tamit répété waat na loolu waxaat na ko tey waa banu Israil même phrase boobu yonent yàlla Isa bi mu dikkee tamit waxaat na ko waa banu Israil waxaat ne Shama Israil Adonai Elohim Adonai Ohad ilahuna wa ilahukum waaxidun yàlla ji nga xamante ni moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ko kenn la du ñaar niki noonu yonent yàlla Isa ci ak dundam wax na ni ci ak mujjug dundam bi nga xamee ci lañ koy fexeel ay noonam di ko fexeel ngir bëgg ko faat ma ngay woo sunu borom subhanahu wa taala di ko wax ne ko ilaay lamma sabaxta maanaam loolu langaasu aramaique la lan lay tekki mooy yow sunu borom subhanahu wa taala bul ma bàyyi mukk sama bopp di wane ne maanaam moom ki muy sàkku ndimbal ki muy jaamu kooku mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala loolu boo demee ci injil bi nga xamante ni bible bi nga xamante ni Matthieu bu moo ko bind nga dem ci verset 27 maanaam nga dem ci chapter 27 verset 46 di nga fekk wax ji ma la wax foofu yonent yàlla Isa jamono boobu mu ngi wax di woo sunu borom subhanahu wa taala naan ko ilaay lamma sabaxta waaw lamma sabaxta maanaam bul ma yow sunu borom bul ma bàyyi mukk sama bopp fi mu toll nii loolu boo demee ci injil bi nga xamante ni ndax injil wax naa dañ ko bindaat ko ay yoon soo demee ci bi Matthieu bind nga dem ci chapter 27 verset 46 di nga fekk wax jooju ma wax fii loolu Matthieu indi na ko boo demee ci tamit verset bi nga xamante ni Marc indi na ko ndax ñii ma limal seen tur yëpp dinaa ñëw jotaay boo xam ne dinaa la wax ne ñooy ñan ak lan moo tax may indi seeni wax ak lan moo tax may sukkandiku tamit ci ñoom boo demee ci injil bi nga xamante ni Marc moo ko bind nga dem ci chapter 15 verset 34 di nga fekk wax jooju tamit moom it indi na ko fi mu toll nii ni ko noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit gis nga bi ko sunu borom subhanahu wa taala yónnee lan la wax qul huwa allahu ahad yàlla kenn la qul waxal allahu ne yàlla kat ahadun kenn la daal di wax ne wa ilahuna wa ilahukum waaxidun yaa ngi dégg kon yàlla ji nga xam moom la ñuy jaamu ak ñoom yàlla ji nga xam moom la ñuy jaamu yonent yi ñu yónni woon ci ñoom it yàlla jooyu ci lañ leen doon woo ñoom waaye musuñ leen a wax ne leen ñoom ñooy yàlla tiir yi nga xamante ni ñoom la suñu borom subhanahu wa taala wàcce woon ci ñoom ñoo ñëpp suñu borom wax na ca biir téer yooyu ay ndénkaat yoo xamante ni dénk na leen ko ñoom muy ca tawreet boo ca demee da nga ci fekk ndénkaan loo xamante ni suñu borom dénk na leen ko mooy ñu ragal yàlla
da nga dem ci injil fekk suñu borom di wax maanaam nasaraan yi ne leen ragal leen suñu borom subhaanahu wa taala même ci alquran bu dikkee tamit suñu borom nett nañu loolu xibaar boobu waxaat ñu ko dénkaan ñu ko ñun ñi nga xamante ni ñoom tamit ay jullit lañ suñu borom subhaanahu wa taala ma ngay wax ne wala xad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa kaana allahu ganiyan xamida sunu borom subhaanahu wa taala nee na dénkoon nañ ñi nga xamante ni mooy waa ahlul kitaab muy yahud yi ak nasraan yi dénkoon nañ leen lan mooy an ittaqullaha boo demee ca injil ma nga fa boo demee ca tawret ma nga fa suñ borom loolu dénk na ko waa ahlul kitaab dénk na ko tamit ñi nga xam mooy jullit ñi daal di wax ne nag wa in takfuru bu ngeen weddee won ginnaaw suñu borom subhaanahu wa taala xam leen ne yàlla day moom asamaan moom suuf waaw suñu borom subhaanahu wa taala tamit dañul ci alquran dañu nettali mbiri yahud yi ak mbiri nasraan yi daal di wax ne fi mu toll nii am na ci ñi nga xamante ni mooy waa ahlul kitaab ñoo xamante ni day ay kuréel lañ yoo xamante ni ñoom day seen téere ba ña nga cay wax mbir yoo xamante ni yéen da ngeen di jàpp ne téere ya moom moo ko wax te fekk neeku ca boo demee ci alquran suñ borom day xam ne wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitaabi li taxsabuuhu min alkitaabi wa ma huwa min alkitaabi wa yaquluuna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluuna ala allahi alkaziba wa hum yaalamuun sunu borom subhaanahu wa taala nee na day wa inna minhum la fariqan am na ci yahudi waa ahlul kitaab ak nasraani la fariqan yalwuuna alsinatahum bil kitaabi ñoo xamante dañuy lem seeni làmmañ nga xamante ni am na wax juñ lay wax joo xamante ni danañ ko taqale jël ca loo xamante ni ca la injil waxoon jël ay baat yoo xamante ni dañ koy soppi maanaam dugal ci seeni wax yoo xamante ni yu bëree bëri comme niñ ko xamee rek nga xamante ni bible dañ koo soppi jël loo xamante nga xamante ne 90% yi boo xoolee wala 80% yi mën ngaa wax ne loolu lépp du waxee suñu borom ay nit ñoo ko ci dugal fi mu toll nii bu yàlla waxee dara ñu jël ca yokk ci ay mbir wala ñu wàññi ci ay mbir dugal ci lu leen neex génne ci lu leen neex loo xamante ni neexu leen waaw bu ko defee nag loolu mooy la fariqan yalwuuna alsinatahum bil kitaabi mooy dañuy ñëpp mooy dañuy tappale ay mbir jël fee baat tappale ko ba nga xam ne yow di nga ko mën a dégg suñ borom nee na li taxsabuuhu min alkitaabi buñ defee loolu nag yow da ngay jàpp ne loola dafa bàyyikoo ci injil daa bàyyikoo ci bible bi nga xamante ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala joxoon yonent yàlla Isa suñ borom nee na wa maa huwa min alkitaabi fekk loola bàyyikoowul ci bible nekku ca sax fi mu toll nii waaye ñoom ñoo ko ci dugal bu ko defee nag léegi nag wa yaquluuna huwa min indillah bu ko defee nag ñuy wax ne loola ma nga bàyyikoo ca sunu borom subhaanahu wa taala wa yaquluuna huwa min indillahi suñu borom nee na wa maa huwa min indillahi te loola kat bàyyikoowul ci suñu borom subhaanahu wa taala teg ci wa yaquluuna ala allahi alkaziba ñi wax nag ci yàlla loo xamante ni ñoom ñu koy wax xam nañ ne li ñuy wax amul wa yaquluuna ala allahi alkadiba ñuy wax ci yàlla loo xamante ni amul te kat wa hum yaalamuun ñoom xam nañ ne li ñuy wax ni amut te loolu moom alquran moo ñu ko wax mu leer nañ ñi te mooy ñoom li ñuy def mooy fekk loo xamante ni suñ borom moo ko wàcce woon ñu jël ko daal di koy soppi dugal ci ay wax yoo xamante ni bokku ci génn ci ay mbir yoo xam ne da caa bokkoon tappale ay mbir yoo xam ne dañ koy tappale yàlla wuna alsinatahum mooy dañ koy tappale ba nga xamante ni yow mi koy dégg li taxsabuuhu min alkitaab yi da ngay jàpp ne dafa bokk ca injil ba suñ borom wàcce woon wala dafa bokk ca tawret ba suñ borom wàcce woon te suñ borom nee na wa maa huwa min alkitaab déedéet bokku ca wa yaquluuna buñ pare nag wa yaquluun huwa min indillah suñ defee loolu pare nag dañuy wax ne lii kat ci yàlla bàyyi ko yàlla moo ko wax te wa maa huwa min indillahi bàyyi ko ci yàlla wa yaquluuna ala allahi alkaziba ñu wax ci yàlla loo xamante ni ay wax la yoo xamante ni du dëgg te wahum yaalamuun ñoom xam nañ bu baax a baax ne li ñuy wax ne nekkul amul waaw te loolu suñ borom daf ñoo ko aaye suñ borom dañoo aaye
di waxal yàlla loo xamante ni waxu ko. suñ borom nee na qul inna alladina yaftaruuna ala allahi alkaziba laa yuflixuun. ñi nga xamante ni dañuy sos ay mbir di ko waxal yàlla di wax ne yàllaa ko wax di wax ne ci yàlla bàyyi ko te fekk yàlla waxu ko yàlla nee na ñooñu duñ texe mukk. waaw suñ borom ñooñu tëkku na leen ci alquran wax na ak ñoom bu baax a baax ci alquran. waaw kon amul benn yonante boo xamante ni mas naa ñëw ci kaw suuf di wax nit ñi ne leen jaamu leen ma ta bàyyi yàlla. loolu suñu borom musta yónni ab mursal wala ab nabiyu muy ñëw ci kaw suuf di wax nit ñi naan nañ ko jaamu ta bàyyi yàlla. loolu musta am te du am mukkit ba léegi. yonante yi duñ ko def, awliya yi duñ ko def, mursal yi duñ ko def, kenn du ko def, nit ku baax sa du ko def. moo tax suñu borom ci alquran da ngay dem mu wax ne na maa kaada li basharin an yutiyahu llahu alkitaba walxukma wannubuwata thumma yaqula linnaasi kunu ibadan lii min duni illahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum taalamuuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. suñ borom nee na yellut ci benn mindeef suñu borom subhanahu wa taala jox ko téere jox ko xikma. suñ borom nee na wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathira. képp koo xamante ne jox nañ ko xikma rek jox nañ ko yiw bu bëri. yàlla nee na nag du yellu mukk ci am mbindeef mu yàlla tànn waajal ko préparé ko jox ko li nga xamante ni mooy ab téeréem jox ko xikma jox ko ak nubuwa ba pare nag mu dikk di wax nit ñi naan leen kunu ibaadal lii nekk leen di samay jaam min dunillahi bàyyi fi yàlla déedéet. ñoom kay saa buñ dikkee li ñuy wax nit ñi mooy kunu rabbaniyina bima kuntum taalamuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusun. ndaw yooyu saa buñ dikkee ci kaw suuf lan la ñuy wax mooy nekk leen rabbaniyina nekk leen di ay jaami yàlla. moo tax yonent yàlla Isa musta wax chrétiens yi ne leen man maa yàlla. loolu sax bibul mus koo saxal foo xamante ni dafay leer nañ ne Isa dafa wax ni carrément moom mooy yàlla. loolu amut. ok kon interpréter ay mbir nag yoo xamante ni xëy na ñoom nañ ko déggee loo xamante ni wax nañ ne yonent Yàlla Isa ko wax wala loo xam ne wax nañ ne moom moo ko def amaana ñoom nañ ko déggee mën naa wuute ba tax ñu jàpp ne kat moom mooy yàlla wala mooy doomu yàlla. te yooyu yëpp incha allah dinañ ci ñëw waaye suñ borom nee na loolu yëllut. amul benn yonante boo xamante ni mas naa ñëw ci kaw suuf di wax nit ñi ne leen jaamu leen ma ta bàyyi yàlla. ñoom kay buñ dikkee ki ñu jaamuloo nit ñi moom mooy yàlla. jaamu leen yàlla ji leen bind te moom leen. wala ya'murukum an tattaxizu almalaikata wannabiyina arbaaban ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. suñ borom nee na ñoom duñ leen digal yàlla du leen ko digal yonante it duñ leen ko digal ngeen di jàppe malaayika yi ak yonante yi arbaaban ay yàlla. ñoom duñ leen ko mës a digal mooy ngeen jàppe yonante yi wala ngeen jàppe mursalina yi jàppe leen ay yàlla ndax loolu su amoon kon day mel ne suñ borom moom moo leen digal ak kufru ak weddi yàlla ginnaaw bi ngeen ko gëmee ba'da iz antum muslimun. kon yooyu yi ma ta bàyyi xel la xam ne ñoom ndaw yooyu noonu seen mission ci kaw suuf mooy jaamuloo nit ñi yàlla waaye seen mission di ci kaw suuf du weddloo nit ñi yàlla. ñoom nag dañoo ñëw soppi seen téere dugal ci mbir yu bëree bëri yoo xamante ni li ñuy wax lépp ak di ko saxal ni ñoom seen yonenteeg wax seen yonente musta wax loolu te alquran wax nañu ko ne loolu amut. kon yow mi nga xamante ne ab jullit nga jàng alquran xam li ci suñ borom wax nga wëlbati ko bàyyi ko fi daal di dem ne loolu kat du dëgg wala xiyaas billahi taala daal ne waaw kay ñee la ñuy wax te suñ borom wax ne la ni ñoom dañ koo sos dugal ko ci seen téere waaye bokku ci nga ne loolu mooy dëgg. li yàlla wax fii nag nga daal di koy weddi yow daal di dem ne loolu dëgg yemoo ci waaye nag ngay wax ne ñun liñ nekk dëgg sunub yonante du dëgg te ñun xam nañ bu baax la seenub yonante digle. moo tax loolu kon lu jara bàyyi xel la te it lu yéeme la. moo tax yonante yi ñoom seen jëmmi bopp amut wuute gu ñuy wuute ci seen biir
maam naka jëkk diine lislaam moo doon diine ji nga xamante ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala mooy diine yàlla naka jëkk mooy diine yàlla waaw naka jëkk mooy diine yàlla ci kaw suuf moo tax yonent yi fi jaar yëpp ci diine jooju ci lañ nekkoon ci diine jooju ci lañ doon wootee fi mu toll nii moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci alquran ne wa id aqada allahu mithaqa annabiina lama aataynaakum min kitaabin wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qaala aqrartum wa axastum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ash-shahidin suñ borom subhaanahu wa taala dafa daalante ak yonante yi ne leen ndax su ma leen yónnee jox leen téere jox leen xikma ngeen di dund ci kaw bi ngeen di dund nekk ci kaw suuf suñ borom yónniwaat keneen ngeen jamononte ndax kooko bu ñëwee da ngeen ko gëm te da ngeen ko jàppale ñoom ñëpp ñu maase ne kay ñun dey boo ñu yónnee nga yónniwaat keneen mu ñëw ñu jamononte danañ ko gëm te danañ ko jàppale duñ ko faqastal waaw duñ ko faqastal mukk moo tax yonente bu ñëw day dëggal la ko weesu woon jiitu woon lam doon wax da koy dëggalaat waaw ba suñ borom waxee loolu pare nag leen ndax dëggal ngeen ndax kóllëre gi ma fasante yéen jàpp ngeen ko tey saxal ngeen ko ñoom ñëpp ñu ne waaw saxal nañ ko suñ borom nee nag séede naa ko te séede leen ko waaw loolu di nga ko gis nga yonent yàlla maanaam yonent yàlla la Ibrahim ak yonent yàlla Luut da nga koy gis foofu waaw da ngay fekk tamit ci yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Haarun da nga ko fay gis yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Shuayb da nga koy gis foofu amul kenn ci ñoom ñoo xamante ni dañuy jamononte te lu dul ne bu yàlla yónniwaatee kenn mu jamononteeg ñoom lu dul ne dañ koy jàppale dimbale ko naka jëkk loolu mooy kóllëre gi nga xamante ni moom la suñ borom subhaanahu wa taala daalanteeg ñoom moo tax ñoom ñëpp ci ñoom ñëpp ci lislaam lañ doon woote te suñ borom saxal na loolu it ci lislaam daa amul benn diine moo tax suñ borom ne afa xayra diinillahi tabxuuna wa lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan ndax da ngeen di sàkku beneen diine bu dul diine lislaam muy diine ji nga xamul suñ borom subhaanahu wa taala tànn asamaan mooy diineem waa asamaan ci lislaam ci lañ ne asamaan ci la ne suuf yi ak la ca nekk lépp ci lislaam ci lañ nekk moo xam mu neex leen moo xam mu naqari leen lépp ñu ngi ne ci diine lislaam kon diine jooju ku ko fi bàyyi dem di jàpp ci beneen diine na la wóor ne ci da ngay perte ba léegi yawmal xiyaam yonente boo jàpp ne nikku ci yonente boobu ci diine jooju ci la nekkoon yonente yëpp nag ki nga xamante ni ab yahud la na xam ne yonente yàlla Muusa ci diine lislaam ci la nekkoon te ci diine lislaam ci la doon wuutee tur yi nag mën na wuute tur yi nga xam ne mën na wuute waaye lislaam la te ñoom it ci lislaam ci alquran boo demee suñ borom sax day saxal ne ñoom ñëpp ku ci ne ci lislaam nga nekkoon yonente yàlla Isa ci lislaam ci la nekkoon kon yonente boo topp rek ak ku mën a doon xamal ne ci lislaam ji ci la nekkoon moo tax suñ borom subhaanahu wa taala wax ci alquran ne wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko qul amanna billahi wa ma unzila alayna wa ma unzila ala ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbat wa ma utiya musa wa isa wannabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun suñu boroom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko qul amanna billahi waxal ne ñun day gëm nañ yàlla ñun jullit ñi ñun day gëm nañ yàlla waaye tamit wa ma unzila alayna ak li nga xamante ni suñ boroom wàcce na ko ci ñun wa ma unzila ala ibrahima ak la yàlla wàcce woon ci ibrahima wa ismaila ak lam wàcce woon ci ismail wa isxaq ak lam wàcce woon ci isxaq wa yaquba ak yaqub wal asbaat ak ay sëtam wa ma utiya Muusa wa Isa wan nabiyuna ak lim wàcce woon ci yonte yàlla Muusa ak lam wàcce woon ci yonte yàlla Isa ak yonent yi ci des yëpp rek ñoom ñëpp
li yàlla wàcc woon ci ñoom ñun dañ ko gëm ndax loola moom mooy lislaam ci lañ nekk. sa gëm nee naa la balaa mat da ngay gëm ñoom ñëpp gëm la suñ borom wàcc ci ñoom te bul teqale kenn ak ñoom laa nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. waxal ne ñun gëm nañ ñoom ñëpp te duñ ci teqale kii ak kee ndax ñun ñëpp suñ borom nee na wa nahnu lahu muslimun ñun ñooñu ñëpp rek ay jullit lañ. suñ borom nee na nag yéen waa ahlul kitaab mooy yéen yahudi ak nasraani fa in amanu bi mithli ma amantum bi faqad ihtadaw. bu fekkee ne gëm ngeen lii nga xamante ni lu mel nii nga xam moom lañ gëm muy gëm ngeen yonante yi nga xamoon la suñ borom yónni ñëpp du ngeen ci xàjjale kii ak kii maase tamit gëm ñi nga xamante ni mooy gëm tiir yi nga xamoon la suñ borom wàcceeg ñoom suñ borom nee na bu ngeen ko defee daal xam leen ne faqad ihtadaw gindiku ngeen. waaye nag wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaaqin fa sayakfikahumullahu was-sami'ul alim. saa bu ngeen wonee ginnaaw loolu xam leen nekkatoo leen ci ak gindiku yéen a ngi ci réer bu metti te suñ borom nag mu ngi gis mu ngi dégg. yàlla moom lim digle xam na ko lim waxit xam na ko ku ca ne moom xam na ko ku ci nekkul moom xam na ko waaw. moo tax wëlbatiku nag ñoom yonante yooyu ñu ñëw ci kaw suuf wax ne yàlla kat nee na ngeen jaamu ko ngeen sàbbaal ko da ngeen xam ne moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. ñun ñii kat ay ndawam lañ dañ ñoo yónni ngir ñu jottali téeréem ngir ñu jottali message bi nga xamoon la ñu jox yéen yonante yooyu won leen ginnaaw dem ngeen wëlbatiku wax ne ñoom ñooñu ay yàlla lañ wala ngeen wëlbatiku di wax ne ñooñu kat duñu woon ay jullit nekkuñu woon ci lislaam wala hiyaasu billahi taala. moo tax suñ borom ne am taquluuna inna ibrahima wa ismaila wa isxaqa wa yaquba wal asbaata kaanu huudan aw nasaara. ndax yéen da ngeen di wax ne ibrahima yonte yàlla ibrahima ak yonte yàlla ismail ak isxaq ak yaqub ak ay ña nga xam mooy ay sëtam ndax ñoom da ngeen di saxal ne ñoom ay yahud lañ woon wala ay nasraan. qul antumu a'lamu amillahu ndax yéen a gën a xam yàlla ñooña lañ doonoon lañ doonoon yéen leen gën a xam yàlla waaw. wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min allahi amul ku dàqa tooñ koo xamante ni day fekk dëgg xam ko bu baax gis ko nëbbu dëgg ga di seede ak caaxaan. yàlla nee na gënoo leen maa xam yonante yi ma yónni woon lan lañ doonoon. qul antumu a'lamu amillahu yéen a gën a xam yàlla wala yàlla moo leen gën a xam ñooñu lañ doonoon. ndax yéen da ngeen di wax ne yonante yi jiitu woon ñoom ay yahud lañ woon wala ay nasraan lañ. suñ borom nee na déedéet ñoom ñëpp ay jullit lañ woon ñoom ñëpp ci lislaam ci lañ nekkoon waaw. yàlla nee na ibrahim ismail ishaq yaqub lasbaat wa ma utiya musa wa isa wa nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. ñoom ñëpp ay jullit lañ woon. kon yéen bu ngeen ñëwee saxal ne ñoom ay yahud lañ woon wala ay nasaraan leen xamoo leen li ngeen di wax wala toppoo leen la seen tiiri jàngale wala la yàlla wax ci tiiri ya. wala da ngeen di jiima jàpp jeneen diina nag gu bokkut ak diine ji lislaam diine yàlla ji nga xamante ne moom la tànn. wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. suñ borom nee na ku sàkku beneen diine ju bokkut ak diiney lislaam xamal ne da ngay perte. loo ca sonn loo ca góorgóorlu ak pas-pas ak pëstéef boo ci mën a woone ak loo ca sonn ëllëg yow xam da ngay perte rek. ndax jaamu yàlla moom boo koy def da nga koy teg ca dala ko suñ borom sante ak yonent yi mu yebal ci yow nañ la ko sante nga defe ko noonu waaw. ki nga xam ne yàlla daf koo gindi mu ne ci lislaam juddu ci lislaam xam lislaam wëlbatiku jàng xam li yàlla wax ci lislaam xam ne yonent bi mooy ak dëgg lislaam muy dëgg mu wëlbatiku xëy na bu fekkee ne affaire intérêt yu boppam mu wëlbatiku bàyyi lislaam dugg ci diine chrétien yëmu ci nag di woote di wax ne moom nañ ñëw ci lim nekk ndax loola mooy dëgg Isa mooy dëgg ku ci nekkoo ci dëgg yonte yàlla Isa dëgg la lim indi woon it dëgg la
waaye nag suñ borom bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu wax ne na ngeen ko topp te loolu it moom la seen téere wax bible bi ngeen topp loola la ci yonent yàlla Isa wax te loolu dinaa ci ñëw kooku nag nga xamante ni dafa gëm lislaam nekkoon ci lislaam wala bëtiku ne damay def ci génn moom daal génn na ci parce que nee na lislaam du dëgg xam ko ba xamaatoo daal di tibbi dugg ci chrétien yàlla nee na kayfa yahdillahu xawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula xaq wa jaahumul bayinat wallahu la yahdil xawma zalimin yàlla nee na naka laay gindee nit koo xamante ni kayfa yahdillahu xawman kafaru yàlla naka lay gindee nit koo xamante ni moom dafa weddi yàlla ginnaaw bi mu seedee ne yàlla mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ak dëgg yàllaa ko yónni nga gëm loolu lépp ba pare xam ko gis kawteef yi ak kiimtaan yëpp yàlla won la ko nga wëlbati ko weddi daal di wax ne lislaam du dëgg diine chrétien moom mooy ak dëgg wëlbati ko nag di campagne di def ay propaganda di def say seeni YouTube di wax ne nañ ñëw nag di def ñoo xamante dañ caa nekkoon wëlbati ko xëy nee na génn nañ ci te kenn wóoru na sax dañ caa génn ndax fii moom xam nañ li xew wala affaire xaalis moom lu ne nit ki mën na koo def lool waaye nag ak lu mën a xew yàlla nee na kayfa yahdillahu xawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula xaq wa jaahumul bayinat wallahu la yahdil xawma zalim ñooñu yàlla du leen gindiwaat ulaika jazaauhum anna alayhim laanatallahi wal malaikati wan naasi ajmain yàlla nee na ñooñu yàlla daf leen di rëbb malaayika yi dañ leen di rëbb waaye du ca yem nit ñi sax dañ leen di rëbbaale wan naasi ajmain xaalidiina fiiha laa yuxaffafu anhum al adaabu wala hum yunsaruun yàlla nee na ëllëgee bu may rëq seen digg duñ am kenn ku leen di dimbali te seenu mbuugal ëllëg yàlla du ko woyofal nekk ci diine lislaam judd ci yaru ci jàng ko xam ko walbati ko waa tib bi génn ne da ngaa dugg ci diine chrétien ne na loolu mooy dëgg waaye gis nga suñu borom day ko bëri yërmande ñaari gis nga soo waxee ba xuppe da ngay gis nag mu wàcce wa tension bi daa da wax ne nag illa alladina taabu min ba'di dalika wa aslahu fa inna allaha ghafurur rahim daa da wax ne nag kon ba mu des ki nga xam ne ginnaaw bi nag yee nañ ko delloo si waat ko xamal na ko kat da ngaa juum mu nangoo woyof bañ a rëy rëylu daal di nangu ak dëgg dellu si waat ci dëgg topp yàlla delluwaat ci yàlla yàlla nee na wa aslahu ñu daal di jëf lu baax nag yàlla nee na fa inna allaha ghafurur rahim ñooñu yàlla daf leen di jéggal waaye nag nee na ki nga xamante ne moom dañ koo wax mu weddi moom tibbi génn ne dafa doon chrétien wala dafa doon yahud wala lu mu mën a doon génn ci lislaam ginnaaw bi mu gëmee lépp ñoo waar ko delloo si waat ko xamal ko ne da ngaa juum wax mu daal di dëgër bopp ne ca lam nekk suñ borom nee na inna alladina kafaru ba'da imanihim thumma sdaadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humu dalluun ñi nga xam dañoo weddi ginnaaw bañ gëmee yàlla ñu waar leen wax ak ñoom delloo si waat leen laabiiri leen waaye nag summa sdaadu kufran ñuy gën a féttarli ko rek di gën a weddi yàlla di dem jàpp ne ñoom liñ nekk mooy ak dëgg fekk seytaan ndax ne leen bu yàgg suñ borom nee na ñooñu lan tuqbala tawbatuhum yàlla duutul nangooti seen tuub buñ demee ba faatu dikkal leen ñu bëgg a tuub suñ borom day tëj bunti tuub ci ñoom te yàlla nee na wa ulaika humu daalun ñooñu sànku nañu réer nañ te ku faatu ci kéefër yàlla wax na ko ci alxuraan bu ëllëgee yowmal xiyaam boo fekkoon da ngaa yor lu mat wurus woo xamante ne fees na asamaan yi juróom-ñaari ak suufi juróom-ñaari nga bëgg a jotu sa bopp ca kanamu suñ borom ci mbugalum yàlla bi yàlla nee na du ko nangu ki weddi yàlla weddi diineem ji weddi yonante bi sallallahu alayhi wasallam génn ci diineem ji wax ne du dëgg ne ca ba dee fekk ko mu dee ci dee googu na mu dee ci loolu mooy ki nekkoon ci lislaam génn ci ak ka nga xamante ni nekku ci sax waaye dafa judd di chrétien
judd di yahud jiimu dem ba mu nekk mu kallaf jiimu ta xam li ko yàlla digal jiimu ta gëstu jiimu ta xam ndax nit ki bu nekkee mu kallaf li ko war mooy jiima xam nag lan mooy ak dëgg lan la yàlla wax lan yàlla digle lan la yàlla tere waaye nikkuñu ko nee na ñoom ñëpp ñu bàyyi na ba dee dikkal leen ñu faatu ca kéefar googa inna alladina kafaru wa maatu wa hum kuffaarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dahaba wala yuftade bi ulaika lahum adabun alimun wa ma lahum min nasirin suñ borom nee na ñi nga xamante ni dañoo weddi yàlla dee ci kiifar googu noonu yàlla nee na falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dahaba wala yuftade bi suñ borom nee na ñooñu buñ demee ba ëllëg yowmal xiyaam wala dee dikkal leen ñu gis mbuugal mi leen di xaar ñu daal di wax ne kat yàlla nee na buñ bëggoon a jotu seen bopp luy toll wurus woo xam bu ñu yoroon wurus wuy fees asamaan ak juróom-ñaar suufi juróom-ñaar ngir bëgg a jotoo seen bopp ngir bëgg a mucc ci mbugal moomu yàlla nee na du leen ci tax a mucc kon delloo si waat leen seen xel ngeen xam ne bu fekkee ne da ngeen di politique wala bu fekkee ne ay association ngeen wala dafa am lu leen ci dugal delloo si waat leen seen xel te ngeen xam ne li ngeen nekk du dëgg yonent yàlla Isa mi ngeen ngi di askale ne mbir moom moo njëkk a denc ci yéen moo tax suñ borom subhanahu wa taala ne wa is qaala Isa ibnu Maryama ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaahum bil bayyinat qaalu hada sihrun mubin suñ borom subhanahu wa taala dena yonent Isa bi muy dund laataa mu fiy jóge dafa wax ak waa banu Israil xamal leen ne leen inni rasulullahi ilaykum moom loolu la waxoon ba muy naka jekk sax yonent yàlla Isa ba mu nekkee ca berse ba doon ci saahir xale lam leen waxoon maanaam inni abdullahi aateeniyal kitaaba wa ja'alani nabiyan wa ja'alani mubarakan aynama kun wa awsani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan moom bam juddoo rek ci niñ ko mën a waxee ba mu feeñee adduna rek gane adduna rek moom ca la leen waxoon lu mu leer moom man moom abdullahi la jaamub yàlla la waaye duma doomam duma yàlla duma dara abdullahi la bu yàlla yónni jox ko téere dénk ko jullee woor ak azakaak yu yëpp li fekk mu ngi dund ci loolu ci la nekkoon bi muy dund ba ne ko yàlla yónnee ba ni mu fi jógee lépp loolu la ma sa wax waaw loolu ci la ma sa wax moo tax la yow ma xiyam gis nga bu ko yàlla laajee na ko ndax yow yaa waxoon ne yow yàlla nga gis nga tontu lim tontu ci alquran maa qultu lahum illa ma amartani bi musuma leen koo wax li ma leen wax mooy an ubudullaha rabbi wa rabbukum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani nag ba nga ma faatee kunta anta raqiba alayhim yow la xew sama ginnaaw xam nga ko man la ma leen waxoon ba may dund mooy jaamu leen yàlla an ubudullaha rabbi mi tamuy sama borom wa rabbukum tey seen borom yéen kon yonent Yàlla Isaa wax na lu leer nañ kon nag yeewu leen te dellu si te xam ne li ngeen di wax seen yonente wax ko te musu ko wax te moo njëkk dañ nag ci li ngeen di wax ak li ngeen koy sosal bi mu fi bëgg a jógee lu mu wax inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat moom day ab yonente bu yàlla yónni la muy dëggal la yonente bi la suñu borom subhanahu wa ta'ala yónni woon yonente yàlla Muusa mu ñëw di ko wax tawreet nga xam injiil daa ñëw di dëggal tawreet yëmu ca mu bégal leen wax leen ne sama ginnaaw day dana am yonente boo xamante ni day ñëw wax leen ko ba wax leen sax turam na muy tudd même yati min ba'di ismu Ahmad turam Ahmad lay tudd xamal leen ne leen bu dikkee day dana leen gindi dana leen teg ci yoon na ngeen ko topp waaye nag bi suñ borom yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ñoom luñ wax falamma jaa'ahum bil bayyinaati qaalu hada sihrun mubin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee ba ñëw ñu gis kaawteef yi xam ni kii lañ jàngoon ci seeni téere
ah luñ wax hada sihru mubin lii daal kii daal ak njabar képp la yor te ci li muy woote jëme ca lépp ak njabar la waaw te ñoom xam nañ ko jàng nañ ko ci seeni téere xam nañ ne kii moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonente bi ñu leen doon junj ci seeni téere doon leen ko wax moo tax suñ borom ne alladina aataynahumul kitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum suñ borom nee na dañoo xam bu baax ci xam ne yonente bii mooy yonente bi njàngoon ci seeni téere nga xamante niñ xamee ne ñoom doom yiñ jur ñoo leen jur nga xam sikk sàkk luñ ci ne ñoom ñoo leen jur noonu ni lañ xamee ne yonente bii kat sallallahu alayhi wa sallam moom lañ jàngoon ci seeni téere te yonente bii kat moom lañ leen yonente yàlla Isa dénkoon ne leen bu ñëwee na ngeen ko topp allazina ataynahumul kitaab muy yahud ak nasraan ñoom ñëpp xam nañ ko yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum waaw xam nañ ko baax a baax te nim leen ko dénkee boo demee ci bible da ngay dem ci injil bi nga xamante ni maanaam bible bi nga xamante ni John moo ko bind boo demee ci chapter bi nga xam mooy chapter 16 verset 7 di nga fekk loolu moom John moom indi na ko ci waxoon ne leen yonent yàlla Isa laataa mu fiy jógee daf leen a wax loolu ñoom seen téere wax na ko seen téere yi bind nañ ko indi nañ ko John wax na ko indi na ko ci bible bi nga xamante ni injil bi nga xam bind na ko waaw boo demee chapter 16 verset 7 wax na ko laataa mu fiy jógee yonent yàlla Isa dafa wax ay àndonoom ñu ko gëmoon topp ko ma ne leen man day lu bëree bëri am naa lu bëree bëri loo xamante ni dama leen ko war a wax nga xam li ma leen bëgg a wax sax fi na bëri na bëri koo xam lépp sax fi na waxu leen ko nii daal leen nag waaye nag su ma fi jógee am na ruugu dëgg goo xamante ne dana ñëw ci sama ginnaaw te su ñëwee dana leen gindi dana leen teg ci yoon na ngeen ko topp loolu wax na leen ko malheureusement nag maanaam ñoom gis nga li yàlla wax rek xam nañ ko bu baax a baax de waaye dañ ko won ginnaaw diiney yonente yi diiney mursaline yi mooy lislaam inna diina inda allahi l islaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji la ne yonente yàlla Muusa ci la nekk yonente yàlla Isa ci la nekkoon mbooleem yonente yi fi jiitoon yëpp ci lañ nekkoon ñoom ñëpp ci lañ nekkoon te suñ borom wax nañu loolu ci alquran inna diina inda allahi l islaam diine daal fa yàlla moom mooy lislaam wa maxtalafa alladina utul kitaaba illa min baadi maa jaahum al ilmu bagiyan baynahum wa man yakfur bi ayaati llahi fa inna allaha sariicul xisaab nee na ahlul kitaab daal wuutewuñ lu dul rek ginnaaw ba nga xamante ni dëgg gi dikkal na leen min baadi maa jaahum al ilmu bagiyan baynahum bi mu leen dikkalee ñu xam ko daa di bew nag weddi ca lañ commencé di wuute waaye laataa mu leen di dikkal laataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw wuute wu ñoon bi mu ñëwee nag mu dikkal leen ñu wuute kii jaar fee wax lee kii jaar ko wax lee te teguñ ko ci leen dul ak mbewte waaye suñu borom nag daal di dénk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo leen woowee wax ak ñoom ñu dàggasanteeg yow daal waxal ne daal ñun daal gëm nañ li yàlla wàcce ci ñun yàlla nee na fa in xaajuuka wa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittabi'ani wa qul lilladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka albalaag wallahu basirun bil ibad yàlla nee na bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yonent sallallahu ne ko boo leen woowee ci lislaam wax ak ñoom ba sonn ñu dàggasanteeg yow wax leen ne faqul aslamtu wajhiya lillah man moom jébbal naa sama bopp yàlla lu mën a xew rek bu ngeen ko nangu te xam ne lii ma leen di woo yonente bi ngeen di tuddoo ci la nekkoon
bu ngeen ko nangut man daal lu mën a xew rek faxul aslamtu wajhiya lillahi te wa man ittabaani ñi ma topp nangul ma moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom it jébbal nañ seen bopp yàlla waaw wa qul lilladina utul kitaaba wal ummiyina aslamtum daa di wax ne yéen ñi nga xamante ni waa ahlul kitaab ngeen ndax du ngeen ñëw jébbalu ndax du ngeen ñëw nangul yàlla doon ay jullit ñoom de bu ngeen ko waxee nag ñu nangu ko fa in aslamu buñ jébbaloo faqad ihtadaw jinku nañ wa in tawallaw fa innama alayka al balaag wallahu basirun bil ibad ku ci wane ginnaaw nag moom réer na rek sànku na alko na kon loolu mooy wane ne leer na naññ ci ne ñoom ñëpp liñ nekkoon liñ doon woote mooy diine yi lislaam liñ doon woote yonent yàlla nuux ci lislaam ci la nekkoon sunu borom nett nañ ci alquran daal ne wax ne watlu alayhim nabaa nuuxin iz qaala li xawmihi yaa xawmi in kaana kabura alaykum maqaami wa tazkiiri bi ayaatillahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmicuu amrakum wa shurakaakum summa laa yakun amrukum alaykum gummatan summa qduu ilayya wala tunzaruun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajri in ajriya illa ala llahi wa umirtu an akuna min almuslimin loolu la yonente yàlla nuux wax nuux dafa wax ay nitam ne leen in kaana kabura alaykum maqaami su fekkee ne taxaw gi ma taxaw nii di leen woo ci yàlla ngeen nekk ay jullit bu fekkee sama maqaama ci yàlla in kaana bu fekkee kabura dafa rëy alaykum ci yéen maqaami doon gi ma doon bu yonante di leen wax daal ngeen jàpp ne daal xëy na daal lii maanaam am na ñeneen ñu ko yeyoo ñu bokkut ak man wala woo gi ma leen di woo ci yàlla daf leen a déranger wala li may wax daf leen a déranger man moom sama yoon nekku ci moom kon daal moom waajal reen rek lu ngeen man def leen ko man daal wa tazkiri bi ayat lay fa ala llahi tawakkal man moom wakiilu naa ci yàlla rek léegi nag fa ajmihu amrakum wa shurakaakum dajale leen li ngeen am ak ñi ngeen di bokkaale yàlla yëpp ngeen attaqué ma lu leen neex def leen dara du ngeen ma ko mën a ndax man yàlla kat bu ngeen ma dëddoo ak bu ngeen ma toppee ñaar yëpp laa yemale man laajuma leen pay damay wooteel yàlla rek te yàlla tax awma lu ma ci sàkku ci fay fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajri in ajriya illa ala llahi wa umirtu an akuna min al muslimin waaw bu ngeen dëddoo ak bu ngeen ma jubloo yëpp laa yemale damay woote rek te yàlla tax waaw te yàlla nag lim ma digal mooy wa umirtu an akuna min al muslimin ndax maa digal ci ma nekk lan ab jullit mooy ma nangul ko jébbal ko sama bopp di woy ci ndigalam di wattani ko ay tereem gis nga loolu la yonent yàlla nu wax ay nitam yonent yàlla Ibrahima lan la wax ay ci lislaam suñ borom dafa saxal ne Ibrahima ci lislaam la nekkoon Ibrahima keroog ba muy taxawal Kaaba ga di ko tabax ànd ak doomu jooju di yonent yàlla Ismaayil suñ borom nee na wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaa'ida min albayti wa Ismaa'ilu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim Ibrahima keroog ba muy taxawal pote ya ma ngay ñaan yow day suñ borom yàlla nga ñu nangul yow mi nga xam yaay sami yaay alim daa di wax ne rabbana waj'alna muslimayni gis nga yow yàlla maa ngi lay ñaan man mii ak sama doom nga def ñu lan muslimayni ay jullit ñu wommatul la muslimayni laka wa min zurriyatina ba ci sax suñuy sët na nga leen def samay doom ak samay sët ak ñëpp def leen ummatan muslimatan lak aw xeet woo xam dañ lay wommatul jébbal la seen bopp waaw wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim nga won ñu niñ lay jaamoo ndax niñ lay jaamoo kat du ñun ñoo koy fental suñ bopp waaye yaa ñuy won niñ la war a jaamoo ñu jaamoo la noonu kon yonent Yàlla Ibrahima sax xal na ne moom ab muslim la jullit la yonent Yàlla Ismaayil ab jullit la njabootam it ci jullit lislaam nekkoon ba ci ay sëtam ak ñëpp lu xeeroo ci moom rek saxal na ne ñooñu ñaan na suñ borom mu def leen ay jullit suñ borom dafa wax Ibrahima ne ko
iz qaala lahu rabbuhu aslim yàlla moo yonte yàlla Ibrahima ne ko jébbalul yonte yàlla Ibrahima ne ko qaala aslamtu li rabbil alamin man moom jébbal naa sama bopp yàlla mi nga xam mooy borom mbindeef yi di borom kawnu bi di borom akwaan yi jébbal naa ko man sama bopp te loola rek ba mu ko defee ba pare yonte yàlla Ibrahima yi mu ci de daf ko dénk ak njabootam ba wassa biha Ibrahimu bani mu dénk ko ak njabootam ne leen jébbal leen seen bopp yàlla mi nga xamante ne mooy borom mbindeef yi di borom akwaan yi di borom mulk ak malakoot ak jabaroot ak lépp rek la fi nekk rek yàllaa ko moom te ci moom lañ jébbal leen ko seen bopp yéen lu mën a xew kon loolu leer na yonte yàlla Yaqub ci lislaam la nekkoon te loolu la dénk ak njabootam wa yaquba yaa baniya lu mu wax inna allaha astafee lakumu diina fala tamuutunna illa wa antum muslimun yonte yàlla Yaqub dafa wax ak njabootam ne yàlla day tànn na leen te tànnal na leen ak diine te diine jëm leen tànnal mooy lislaam bu leen faatu mukk lu dul ne da ngeen a jébbal yàlla seen bopp dooni jullit Yaqub loolu la dénk ak njabootam te ci loolu la nekkoon te loolu la dénk ak njabootam bi nga xamante ni tamit yonte yàlla Yaquba faatu teewal na ko mu war a génn àdduna suñ borom nettale nañu la xew yàlla nee na ndax teewee ngoon ndax seede ngeen lan la yàlla yonte yàlla Yaqub waxoon ak njabootam am kuntum shuhada iz hadara Yaquba al mawt yonte yàlla Yaqub bi mu ne ma war a génn àdduna war fee jógee dafa dajale njaboot gi bi mu demee war fee jógee dafa dajale njaboot gi lu mu leen wax iz qaala li banihi ma ta'buduna min ba'di lan ngeen di jaamu ci sama ginnaaw yéen sama njaboot ma ta'buduna min ba'di ñoom ñëpp ñu maase wax ko ne ko qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa ismaila wa ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun kon lépp lu suqikoo ci yonte yàlla Yaqub rek gis nga dénk na leen ko bu leen faatu lu dul ne da ngeen na nekk ay jullit gëm yàlla ba faatu teewalee ko mu woo ak njabootam ne leen lan ngeen nar a jaamu ci sama ginnaaw yàlla day waxoon naa ne tànnal na leen diina te diina jëm mooy lislaam léegi bu ma fi jógee yéen lu ngeen di jaamu ci lu ngeen di ne ñu ne ko daal yow suñu wayjur xamal ne ñoo ngi lay seedeel di seede yàlla ne ñun duñ jaamu kenn ku dul yàlla ji nga xamante ni yow moom nga doon jaamu di yàllay say wayjur di yàlla Ibrahima di yàlla Ismaïl di yàlla Ishaq te yàlla jooju kenn la du ñaar du ñett kenn dong la ilahan wahidan te ñu ngi lay seede na ñun ñi wa nahnu lahu muslimun ñun jébbal nañ ko suñu bopp doon ay julit kon Yaqub gis nga loolu la wax suñ borom nett nañ ko ci alxuraan tamit boole ci yonent yàlla Suleymaan ci loolu ci la nekkoon Suleymaan bi nga xamante ni Hudhud dikk na te yonente yàlla Suleymaan naroon koo mbuugal ak la ci xew lépp ba ni mu ko yónnee ca buur boobu nga xamante ni mooy buur bu jigéen boobu daal di koy wax ne ko jëlal sama téere bii boo demee nga jox ko boo ko joxee nag maanaam nga xool leen ba xam nan la ñuy def suñ borom nee na keroog yonent Yàlla Suleymaan dafa wax duwul na ko izhab bi kitaabi haada fa alqihi ilayhim thumma tawalla anhum fandur mata yarji'un waaw maanaam léegi nag mu ne ko xaalit yaa ayyuhal malaw inni ulqiya ilayya kitaabun karim innahu min Sulaymana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin bi nga xamante ni Hudhud dikk na jox ko leetar bi mu dajale mbooloo mi daan leen daal man mii daal am na lu xew de ñu ne ko waa lan la mu ne leen daal
dañ ma fi indil ab leetar boo xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci Suleymaan dafa tënk leetar bi nag guddul maanaam dana ko rek innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim allaa taalu alayya waatuni muslimin bu leen jiima kawelu wala ngeen di rëy-rëylu ci li ma leen di woo yéen ñëw leen yow ak ñi nga àndal ñëpp ak li ngeen am ñëw leen ngeen jébbalu doon ay lan muslimiin kon bépp yonente bu fi jaar ay jullit ci lislaam rek ci lañ doon woote waaw kon loolu leer na naññ yonent yàlla Muusa moom ci lislaam la nekkoon ñam doon woow it ci lislaam ci lañ nekkoon ci lislaam ci la doon wootee yonent yàlla Muusa wa is qaala Muusa yaa qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin yonent yàlla Muusa dafa wax ay nitam ne leen bu fekkee ne gëm ngeen yàlla nangul ko xam ne mooy yàlla te kenn du yàlla ko dul moom kon wakkiiru leen ci moom bu fekkee ne ay jullit ngeen in kuntum muslimin gis nga waxul leen ne leen bu fekkee ne ay yahud ngeen de in kuntum muslimin lay wax bu fekkee ne ay jullit ngeen te nangul ko kon bépp yonente boo mas a gis ci lii ci la doon woote yonente yàlla Isa tamit noonu Isa bi ko suñ borom subhaanahu wa taala yónnee lan la wax moom dafa dikk di dëggal lan wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa li uxilla lakum ba'da alladi xurrima alaykum wa jitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un daay wax ne inna allaha rabbi wa rabbukum gis nga doo dañ mukk ci di leen ko wax léegi yéen ngeen ñëw ne moom yàlla la wala ngeen naan doomam la inna allaha rabbi yàlla mooy sama borom wa rabbukum te mooy seen borom fa'buduhu jaamu leen te bu ngeen ko defee nag loolu mooy hada siratul mustaqim daal di cay teg ne falamma axassa isa minhumul kufra qaala man ansaari ila llahi qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullahi amanna billahi washhad bi anna muslimun ndeysaan gis nga loolu ni mu leeree qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullahi amanna te washhad bi anna muslimun waxu leen ne ñun ay nasraan lañ de déedéet washhad seedeel rek ne bi anna ñun kat muslimun ay jullit lañ yonent yàlla Isa lii la wax bi mu dikkee daf ne wax ne man day ab yonante laa bu suñ borom yónni mu ñëw di dëggal la nekkoon ca tawreet di leen daganal loo xamante ni ca tawreet suñ borom daf leen ko araamaloon waaye tey jàpp na leen ko daganal leen ko ci injiil indil leen nag ay kaawteefam kon nag fattaqullaha ragal leen yàlla te ngeen topp ko wax leen ne leen xam leen nag leer na de yonte yàlla Isa dañul mukk ci leen ko wax rabbi wa rabbukum inna allaha yàlla day rabbi mooy sama borom te wa rabbukum mooy seen borom yi yéen jaamu leen ko rek te bu ngeen ko jaama xam leen ne yéen a ngi ci siraatal mustaqim yonte yàlla Isa bi mu yégée ne nag waa banu Israël ñu ngi commencé di fettalu ko commencé jaar weneen yoon woo xamante ni bukk tak fa tawreet la tawreet doon digle mu daal di taxaw ne man ansaari ilallahi ana ku nam mu dem ci yàlla ana ku bëgg mu dem ci yàlla ana kan moo may dimbale ci yàlla wax jooju mu ngi mel ne rek la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ay na muridullahi ca jamono ja bi nga xam ne lislaam gàddaay na nit ñi commencé ñëpp daanaka nekk ci ay caaxaan kenn xamatul luy ak dëgg kenn xamatul ak neen Sëriñ Tuubaa taxaw ne ay na muridullahi ana ñi bëgg a dem ci yàlla ana ñi nama dem ci yàlla ñëw leen ma yóbbu leen ci yàlla falamma axassa Isa minhumul kufra qaala man ansaari ilallahi nee ba yëg ne nag waa banu Israel nag ña ngay wàcc yoon mu taxaw nag wax kàddoom gi man ansaari ilallahi ana ku bëgg a dem ci yàlla ana ku bëgg ñu tarbiya tarqi la yóbbu la ci yàlla ana ku may dimbali ci yàlla xawaariyuuna yi ne ko xaalal xawaariyuuna naxnu ansaarullahi ñun ñoo lay dimbali ñun ñoo lay jàppale ñun ñoo lay dimbali naxnu ansaarullahi amanna te gëm nañ nag te washhad bi anna muslimun seedal ne ñun ay jullit lañ
loolu ci la ñëpp nekkoon sallallahu alayhi wa sallam ci la nekkoon suñ borom wax ko ne ko alquran ne ko wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasiriin suñ borom wax ko ci alquran ne ko képp koo xam ne sàkku na jëneen diine ju bokkute diine islam na xam ne kooku duñ ko nangul te bu ëllëgee yawmal xiyaam day ñàkk wax ko ne ko diine daal inna diina inda allahi l islaam diine daal fa yàlla mooy lislaam kon li ñu weesu gis nga ne yonente yëpp ci lislaam ci lañ nekkoon yonente yëpp lislaam lañ doon woote waaw yonente yëpp ci lislaam lañ nekkoon yonente yëpp ci lislaam ci lañ doon woote suñ borom nag dafa dëlante ak waa banu Israël yahudi yàlla def na miisaaq ak ñoom dëlante nag ak ñoom ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأغرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك فقد ضل سواء السبيل suñ borom nee dama dëlante ak yahudi ñu toppoon yonent yàlla Muusa keroog bi suñ borom di def ab benn déyante ak yonent yàlla Muusa dafa tànn ci waa banu Israël fukki nit ak ñaar ñu fekke jataay boobu nga xamante ne yonent yàlla Muusa mu ngi koy amal ak suñu borom ca fañ doon déyante ak moom ñu teewal fa waa banu Israël fukki yooyu ak ñaar yu teewal fa waa banu Israël suñ borom dëlante ak ñoom ne leen man de maa ngi ànd ak yéen te dinaa leen jàppale dinaa leen dimbali dinaa leen kàttanal li feeg nag la in aqamtumu salaata li feeg yéen a ngi taxawal di julli wa aataytumu zakata di joxe azaka wa amantum bi rusuli ngeen gëm sama yonante yi wa azzartumuhum ngeen jàppale leen bu ngeen ko defee day wa aqradtumullaha qardan hasanan lebal ngeen yàlla kon bor bu rafet te dina leen ko delloo waaye nag la ukaffiranna ankum sayyi'atikum bu ngeen ko defee dinaa leen faral seeni ñaawteef te wala udxilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar képp koo xamante ni def na ko it dinaa ko dugal aljana ja nga xamante ni tajri min tahtiha al-anhar ca ay ronam ay dex moo cay daw wax leen nee na fa man kafara li ma daalanteeg yéen daalante ko yéen yahudi képp koo xamante ni won na ko ginnaaw fa man kafara ba'da dhalika faqad dalla sawa as-sabil képp koo xamante ni weddi na ko won ginnaaw féetali ko lii ma daalanteeg yéen xamal ne kooku weddi na te sànku na te riir na ni suñ borom daalanteeg yahudi noonu la daalanteeg nasaraan yi muy chrétien yi yàlla wax nañ ci alquran ne wa min alladina qaalu inna nasara axasna mithaqahum fa nasu xazan mimma dukkiru bihi fa axrayna baynahum al adawata wal bagdaa ila yawm al qiyamati te wa sawfa yunabbi'uhum allahu bima kaanu yasnaun suñ borom nee na daalante naa ak nasraan yi comme ni ma daalante woon yahud yi daalante naa tamit ak nasraan yi axasna mithaqahum ma kóllëranteeg ñoom fasanteeg ñoom kóllëre goo xamante ni am lu ma leen digal am lu ma leen tere fa nasu hazzan mimma dukkiru bi la yàlla daalante ñu lépp ñu fàtte ko ba nekk ci ay leneen lu kenn xamul talan bañ ko defee nag suñ borom daal di nag fa aghrayna baynahum al adawata wal bagdaa yàlla sànni ci seen diggante nag al adawata wal bagdaa ila yawm al qiyam ak noonoo ak goo xam ne day sax dàkk ba ila yawm al qiyam kon te bu ëllëgee yawmal xiyaam suñ borom dana leen ko fàttali yahudi da suñ borom la mu dëlante ñoom dana leen ko wax nasaraan la suñ borom dëlante mi chrétien ak ñoom dana leen ko wax dana leen ko fàttaliwaat te yàlla dina leen delloowaat seeni jëf ñoom ñëpp gis nga ñoom dañoo doy waar yemuñ ci firi la yàlla dëlante woon ak ñoom waaye dañ caa teg sax yeneen yu ko gën a garaaw yàlla dafa dëlante ak yahudi dëlante ak nasaraan ñu fecc kóllëre ga suñ borom daalante yemuñ ca nag teg ca yeneen mbir yu gën a garaaw yàlla ne gis nga ba ma daalante ñoom ba pare ñu fecc ko teguñ ca wa qaalatil yahuudu wa nasaara nahnu abnaaullahi wa ahibaauhu
ñoom yemuñ ci fecc kóllëre gi waaye dañ caa teg yu gën a garaaw mooy yahudi ak nasaraan di wax ne ñun day abnaullahi doomi yàlla lañ te ñooy ay soppeem di sàkkal yàlla ne ñoom ñooy ay doomi yàlla di ay soppeem yàlla ne qul falima yu'azzibukum bi dunubikum bu fekkee ne yéen li ngeen wax dëgg la lu tax yàlla di leen mbuugal ci saw bàkkaar yi ngeen di def yàlla ne leen déedéet du ngeen ay doom de bal antum basharun ay mbindeef ngeen rek mimman xalaqa yaxfiru liman yasha mbindeef ngeen yu mel ni yàlla bind rek yoo xam ne ci biir yi lim bind ngeen waaw ay mbindeef ngeen waaye du ngeen doomu yàlla yoo xam yàlla moo leen sàkk bind leen yàlla nag yaxfiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha yàlla mooy jéggal ku ko soob mooy mbuugal ku ko soob te mooy walillahi mulku samawati wal ardi wa ilayhi al masir mooy borom asamaan juróom-ñaari suuf yi juróom-ñaari ni seen diggante yëpp te lépp ci moom lay delluwaat waaye amul doom te du soppe kenn waaw maanaam du seen soppe yéen ñooñu ñi nga xam moom yéen a koy wax waaw ndax ki nga xamante sa doom la sab soppe doo ko mbugal kon bu fekkee ne yéen soppe yàlla ngeen doomu yàlla ngeen lu tax yàlla di leen mbugal yéen kon kay li ngeen wax mënta nekk gis nga yemuñ ci sax ñoom daal di wax ne ñoom doomu yàlla lañ muy yahudi ak nasaraani waaye yàlla nee na yemuñ ci sax waaye ñoom dañoo wax ne Uzayru doomu yàlla Isa doomu yàlla wa qaalat al yahuudu Uzayru ibnullah wa qaalat an nasara masiixu ibnullah waaw ñoom yemuñ ci fecc kóllëre gi wax ne ñoom doomu yàlla lañ waaye dañ caa teg sax yahud ne Uzayru moom it doomu yàlla la nasaraan yi tamit ne Isa moom it doomu yàlla la rek suñ borom ne dalika xawluhum bi afwaahim yudaahuuna xawla alladina kafaru min qabl qaatalahumullahu an yafuk suñ borom mel ne ku leen jippi wax na ne yéen yàlla ngeen dee rek qaatalahumullahu an yafuk yàlla ngeen dee yàlla ngeen sànku ci wax yu ñaaw yi ngeen di wax yemuñ ci ñoo wax ne ñoom ay doomu yàlla lañ waaye ñu wax ne Uzayr moom it doomu yàlla yahud yi saxal loolu nasaraan yi wax ne Isa it doomu yàlla la walhiyaasu billahi taala te suñ borom wa maa yanbaghi lirrahmani an yattaqisa walada yellut ci yàlla muy am doom ñoom yemuñ ci sax jàppee seen bopp yàlla jàppee seen bopp doomu yàlla yemuñ ci jàppee Uzayru yahudi Uzayru jàppee ko doomu yàlla nasaraan yemuñ ci jàppee Isa doomu yàlla waaye ñoom seen fóore yeeg seen kàngam yeeg ñëpp dañ leen jàppee arbaaban moo tax suñu borom ittaxazu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi ñoom seen fóore yeeg seen kàngam yeeg seen yëpp arbaaban min dunillahi ñu jàppee leen ay yàlla ñoom it ñoom daal ku jug rek ñu jàppee ko yàlla yemuñ ca wal masiixu ibnu Maryam ñu wax ne Isa it doomu yàlla la te Isa digalu leen loolu suñ borom ne wa maa umiru illa li ya'budu ilahan waxida Isa di digalu leen loolu Isa de lam leen waxoon mooy Yeesu lam leen waxoon mooy wa ma umiru digaluma leen illa li ya'budu ilahan waxidan lu dul ngeen jaamu benn yàlla bi nga xam moo bind asama bind suuf te moo ñu bind moo ñu moom te kookat laa ilaha illa huwa amul benn yàlla bu dul moom subhanahu amma yushrikun soril naa ko mboolem li ngeen koy bokkaaleel du ci lenn gis nga nag biñ nekkee ci loolu ñoom yahudi ak nasaraan yi naan ñoom yahudi nasaraan yi naan Isa doomu yàlla la yahudi naan Uzayr doomu yàlla nasaraan yi naan ñun doomu yàlla lañ yahudi naan ñun ñooy doomu yàlla ñooy soppeem ba yegg ci sax naan ci aljana ak sawara ñoom doo nga fiy dugg ñoo ko moom kenn du fa dugg gis nga ñoom ci xuloo yooyu ci lañ nekk werante yooyu yàlla ne gis nga ña ngay wax naan wa qaalatil yahuudu laysati nasaara ala shay'in wa qaalatil nasaara laysatil yahuudu ala shay'in te wahum yatluuna alkitaaba kadalika qaala allazina laa ya'lamuuna mithla qawlihim wallahu yaxkumu baynahum yawma alqiyaamati fii ma kaanu fihi yaxtalifuun yahudi ñoom bi loolu amee yahudi daal di attaqué nasraan yi ne leen yéen daal nekkoo leen ci dara yéen daal ci ay caaxaan képp ngeen nekk ak ay kii rek nasaraan tamit delloowaat leen ko ne la yéen ci ay caaxaan ngeen nekkoo leen ci dara te boobu bi ñu koy def lépp buhum yatluuna kitaab jàng nañ tawreet
yahudi jàng nañ ko xam nañ la ca yàlla wax nasaani jàng nañ la ca injiil xam nañ la ca yàlla wax ñuy wax yoo xamante ni mel na ñi nga xamante ni xamuñu amuñu téere xamuñu dara kadalika xaala allazina laa ya'lamu misla qawli ñu wax yoo xamante ni day mel ni xamuñu yàlla ne bu ëllëgee woon xiyam nag man maa leen di atte ci li nga xamante ni lañ nekkoon doon ko wuute ak doon ko wax waaw kon suñ borom nettali nañu ci alquran lu leer naññ ci mbiri nasraan yi ak mbiri yahud yi nasraan yi ñoom it ku leen dàq fitr lu amut ndax ñoom tuumaal nañ yàlla ne yàlla mooy isa laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu bnu maryam nasraan yi ñoom nee nañu isa mooy yàlla mooy wax xulul ak ittihaad mooy yàlla moom inna allaha yàlla huwa moom yàlla almasihu ibnu maryam mooy masih mii rek mooy ñi nga xam dañoo gëm ne yàlla daal maanaam moo nekk isa di yàlla nga xamante ni gëm ne daal yàlla dafa wàcc bi mu wàccee nag daa jaxasoog mbindeef mi doon lenn yàlla mbindeef mi di yàlla loolu amul yàlla dàq na ko te gis nga loolu ku ko gëm it xamal ne aaya bi gis nga dàq na ko chrétien yi bis boo gëmee loolu gëm-gëm yi chrétien yi am moom nga yor moo tax suñ borom ne nasaraan ñoom ña ngay wax ne weddi nañ yàlla ca bañ saxalee ne inna allaha huwa almasihu ibnu maryam yàlla mooy masihu ibnu maryam isa it mooy yàlla mooy isa te loolu amut yàlla di yàlla du yàgg mukk ba mu doon ab jaam bi du yàgg mukk ba mu doon yàlla waaw te suñ borom ne wa qaala almasihu ya bani israila abudullaha rabbi wa rabbukum gis nga du dañ mukk ci dinañ ko wax ñoom bi ñuy saxal ne isa mooy yàlla mooy isa moom wax ne ne ya bani israil yéen waa israil abudullaha rabbi wa rabbukum jaamu leen yàlla mii sama borom te di seen borom yéen daal di wax ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'weehu nnaaru wa ma lilzalimina min ansar na leen yéen xam leen ne képp koo xamante ni bokkaay na ak yàlla ak dara ak lu mu néew yàlla dina xaraamal ci moom aljanna te ak mujj waayam mooy doon sawara waaye nag taxul ñu dégg mukk li leen Isa wax taxul ñu gëm ko taxul ñu topp ko yëmuñ ca sax daa ne far sax ne yàlla moom ñett la gën a jàll gën a féetu daa ne moom sax moom wax ji moom xam ne yàlla sax far ñett la moom laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalathatin ñoom weddi nañ yëmuñ ca wax ne yàlla moom ñett la sax mooy li ñuy wax doom ji baay ji xel mu sell mi wala doom ji baay ji ruuxul xudus waaw nga xam ñoom yàlla sax troisième position lañ ko teg thalithu thalathatin du premier du deuxième ñetteel ba lañ ko jox yàlla ne wa ma min illahi illa ilahun wahid amul jenn yàlla judu yàlla te yàlla rek mooy yàlla te kenn la yàlla jooju kenn la waaxid la tëkku leen nag wax ne ne wa illam yantahu amma yaquluuna la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim bu ngeen bàyyiwut seen wax yu ñaaw yi ngeen di wax naan yàlla mooy isa mooy yàlla naan isa doomu yàlla ak ñun doomu yàlla lañu xeet yooyu yëpp ngeen koy wax la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim suñ borom dina leen mbugal mu tar ëllëg yawmal xiyaam waaye niñ ko waxee rek gis nga yàlla saa bu waxee ba tension bi yéeg ba nit ñi tiit jàq mu déclenché mu wàcce wa tension bi daan ne afala yatubuuna ila llahi wa yastaxfirunahu wallahu xafuru rahim maanaam waxin wu yërmande wu doy waar afala yatubuuna xanaa doo tuub wa yastaxfirunahu afala yatubuuna ila llahi xanaa du ngeen tuubal yàlla wa yastaxfirunahu ngeen jéggalu ko sax wallahu xafurun rahim jéggalu leen yàlla ci li ngeen di wax te ngeen tuub te génn ci yi ngeen di wax suñ borom nee na bu ngeen ko defee wallahu xafurun rahim mën a jéggale te bon yërmande la ku mën a jéggale la te rahim la yàlla ni leen gis ngeen Isa daal xam leen ne mal masihu ibnu maryama illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu
wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taama yàlla nee na mal masiixu bnu maryama illa rasulun qad xalat min qablihi rusul isa du dara lu dul dib yonanteb suñu borom subhanahu wa taala isa du lenn du doomu yàlla du yàlla du dara lu dul di doom di maanaam du dara lu dul di yonanteb yàlla bu yàlla yónni te moom sax bi ko yàlla di yónni am nañu ko fi jiitu woon isa ne leen suñ borom ne isa du yàlla du doomam du lenn ci li ngeen di wax lu dul rek di yonante bi yàlla di ndawam lu yàlla yónni te bi mu ko yónni sax am nañu ko fi jiitu woon te yaayam jooju nag di sayyidatuna Maryam wa ummuhu siddiqatun ab siddiq la siddiq nag daraja ju kawe la ndax yàlla ba mu tuddee nabiyina siddiqin la ci teg fa ulaika ma alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqin mu ne yaayam nag wa ummuhu siddiqatun ab siddiq la ku dëggu la ci léppam moo tax suñ borom baaxe ko maanaam doom ju mel ni yonent yàlla Isa mu ne ñoom ñëpp nag kaana yaakulaani taama dañ daan lekk di dañ daan naan di dañ daan mar naan dañ daan xiif li rek te yàlla yooyu du ci def yenn yàlla ne unzur kayfa nubayyinu lahumul ayaati xoolal ni nga xamante noonu la leen yàlla di leeralee allah kaawteefam yi kiimtaan yi aayam yi ni mu leen ko suñ moom di leeralee yàlla ne xoolaatal summa unzur annaa yu'fakuun xoolal niñ koy dëddoo ak ni nga koy wanee ginnaaw mel ne duñ ko dégg bugguñu koo dégg bugguñu koo gis kon am na loo xamante ni taral rek la yàlla lim la digal def ko rek niñ la ko digalee lim la tere bàyyi ko noonu rek yonente yi bul ëppal ci ñoom bul yéesal ci ñoom bu leen jàppe ay yàlla waaye tamit bul mànkil seen daraja ndax yàlla rek la ñu war a jaamu te kenn wut a jaamu nit sax bu moyee yàlla sax wuro koo topp ci moy googu la taa'ata lil maxluuqi fi ma'siyatil xaaliqi mbindeef sax deesu ko topp ci ak moy suñu borom waaw kon nit bu mu teengal ci diine ba ëpp bay def yoo xamante ne wala ngay wax yoo xamante ak bëgg la ci yóbbu ak bëgg warul laa yóbbu ci nga jàppee nit ki yàlla di ko jaamu moo tax suñ borom daal di wax ahlul kitaab ne leen qul yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum gayra al xaq yéen waa ahlul kitaab muy yéen yahud yi ak nasraan yi bu leen teengal ci seen diine bu leen ci tar bay wax yoo xamante ni du dëgg wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qabl bu leen topp nit ñoo xamante ni ahwaa qawmin qad dallu min qabl nit ñoo xamante ni sànku nañ buy yàgg wa adallu kathiran wa dallu an sawaa'i sabil sànkaale ñu bëri yow nga fekk nit koo xamante ni moom nee nga yow ab jullit nga fekk koo xam moom yoon woo ko yàlla tegoon yonentam teg ko wàcc na ko bu yàgg yow nga ñëw topp kooku yàlla nee na wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qabl wa adallu kathiran wa dallu an sawaa'i sabil bool topp nit koo xamante ni dafa topp bànnee xam ba sànku yëmul ci sànku gi sànkaale ñu bëri mooy li nga dégg ñooñu doon ko wax ñoom wàcc na yoon wa génn ci lislaam sànku nañ ba pare bëgg a sànkaale ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñu ngi ci lislaam dinañ xëcc naan ñun liñ nekk mooy dëgg yàlla nee na bu ngeen leen toppee yow mi sànkook ka sànkook kam xëcc mu sànkook ñëpp ci bopp ki yam wadallu an sawaa'i sabil yéen ñëppay bokk yaa sànko nag kon yàlla yi mut ci loolu sa waxaat na leen ko feneen ci alquran ne leen yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala allahi illa al xaq yàlla nee na yaa ahlal kitaab yéen yahuud yi ak nasraani bu leen teengal ci seen diini ji bay wax lu yàlla waxut yem leen ci lim leen wax li yàlla wax leen ko lim leen tere ba leen ko lim leen digal def leen ko yem leen fa yonente bi ñu yónni ci yéen aw yonente yàlla waaye du doomam laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala allahi illa al xaq daal di wax ne innama al masiixu isa bnu maryama rasulullahi isa day du doomu yàlla du leen lu dul rasulullahi dawul yàlla wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruuxum minhu di kàddu ngoo xamante ni moo ko sànni ci maryam
di kun fa yakun wax ko rek kun fa yakun mu nekk wa ruuxum minhu fa aminu billahi wa rasulihi gëm leen yàlla gëm ay ndawam waaye nag da ngeen bàyyi di wax ne yàlla ñett la wala taqulu bu leen waxati ne salaasatun intahu bu leen waxati ne yàlla ñett la intahu waaye yow nooy waxee ne sax yow yàlla ñett la maanaam xel sax logique daf ko nanguwul yow mën ngaa wax ne yàlla dafa séddale koo ci ñett di baay di doom di xel mu sell bi wala nga ne baay di doom di Seydina Jibril nga wëlbatiku waat ne ñett ñi ñoo nekkaat kenn masalan loolu xel sax logique rek nangu maanaam ñett trois nan la mën a doonee benn nit nan la mën a doonee trois loolu xel da koo nangu yàlla ne wala taqulu bu leen waxati ne salaasatun ñett la ndax yàlla innama allahu ilahun waahid yàlla kenn la salaasatun intahu xayrul lakum bu ngeen ko bàyyee ne waxatoo leen ñett la loolu day mooy li gën ci yéen ndax kat innama allahu ilahun waahid yàlla kenn la du ñaar du ñett du ñeent du juróom yàlla benn rek la subhanahu an yakuna lahu waladun yàlla day jomm na ci moom yellut ci moom sax muy am doom lahu ma fi samawati wa ma fi ardi wa kafa billahi wakila moo tax mbir yooyu day mbir yu doy waar sàkkal yàlla doom kàddu gu rëy ju yéeme gi daaneel asamaan ak suuf yàlla ne na waxaalu taxasa rahmaanu waladan ñoom dañuy wax ne yàlla dafa am doom yàlla ne la xad jitum shay'an idda yéen day indi ngeen mbir mu rëy mu doy waar mu yéeme waaw wax joo xamante ni ngeen di wax yéen a ngi ko jàppee lu ndaw te loola sa asamaan saa ngi bëgg a xotteeku yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa taxirru al-jibaalu hadda ci lan an da'aw lirrahmaani walada wa maa yanbaghi lirrahmaani an yattaqida walada waaw suñ borom nee na yéen de bu ngeen di wax ne yàlla daa am doom wala yàlla ñett la wala ngeen koy sàkkal doom asamaan si day saa bu déggee kàddu googu rek day bëgg a xar te ñaata yoon ba yàlla bindee asamaan ak suuf ba léegi yonte Isa bu ñëw ba léegi ba nit ñi daree sàkkal yàlla doom ba léegi boobu ba léegi saa bu ñu xëyee nit ñaa ngi wax ne yàlla dafa am doom te yàlla nee na saa bu ngeen ko waxee rek asamaan saa ngi bëgg a daanu suñ borom téyewaat ko asamaan si di yëngutu bëgg a daanu suñ borom téye ko suuf si bëgg a xotti ko suñ borom téye ko wa taxirul jibaalu hadda montagne yi di bëgg a def dóom ngir wax ju rëy ji kon xam nga ne asamaan la koy daane la suuf la koy xotti di màbbi montagne xam nga ne loolu rëy la mooy lan an da'aw lirrahmaani walada ngeen di wax ne yàlla dafa am doom wa maa yanbaghi lirrahmaani an yattaqisa walada yellut ci yàlla muy am doom moo tax yahud yi dañoo réer nasaraan dañoo réer wàcc nañ bu yàgg la leen seen téere digloon muy yahud bi nga xamante ni ñoom ñooy wax nasaraan nekkuñ ci dara nasaraan naan yahud nekkuñ dara kenn ci ñoom nekku ci dara amul na kenn ci ñoom koo xam daane ci dara te loolu yàllaa ko wax waxuma ko yàlla mu ne xul yaa ahlal kitaabi lastum ala shay'in xatta tuqimu tawrata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum yàlla nee na yéen yahud yeeg nasraani yéen a ngi xuloo kii naan nekku dara kii naan nekku dara yàlla nee na maa leen kaay ma àtte leen yéen ñëpp kenn nekku leen ci dara nekkoo leen ci dara li feek toppoo leen la tawret waxoon ca ca tawret waxoon yahud yi li feek toppoo leen la tawret waxoon nasaraan li feek toppoo leen la injil waxoon li feek toppoo leen ko daal xam leen nekkoo leen ci dara yéen ñëpp nag yéen ñëw ñëpp kenn nekku ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu moom daal ni ko xam ne ko wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufran fala tasa ala al qawmi al kafirin suñ borom ne ko ñoom sax yemuñ ci sax liñ wàcc ci yow dañ xam ne mooy ak dëgg du leen dolli ludul ak mbewte akuk weddi yàlla akuk kufru weddi yàlla dong akuk mbew la leen di dolli kon ñoom nit ki saa boo xamante ni yow mu kallaf nga xam nga xàmmee ràññee
xamal ne suñ borom lim la wax moom leer na nañ boo dee yahud ak nasaraan jiima la gëstu dëgg te ñoom xam nañ ko sax suñ borom wax nañu baax ne ñoom xam nañ li ñuy wax nii yëpp ñoom xam nañ ko ñoom kay ñooy wëlbatiku wax yeneen rek waaye xam nañ liy dëgg kon mboolem ñi fi jaar ñëpp di ay mursa ak anbiyaaw awliyaaw yëpp ci lislaam ci lañ nekkoon wuute wuñ dara lu dul lislaam Sëriñ Tuubaa gis nga waxkante naag yahudi ak nasraani ahlul kitaab ci laabiri leen delloo si leen ci ñu topp dëgg topp li nga xamante ni moom la yàlla wax ca tawreet ak injiil te bañ di léwétoog yàlla weesul nga koy sàkkal doom ak naan yow doomu yàlla nga ak naan yàlla ñett la ak yooyu yëpp moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ca téeram ma naan yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baarastumul muntaqimul jabbaara yéen yahudi ak nasaari yéen a ngi léwantoog suñ borom de baarastumul muntaqimul jabbaara yéen a ngi léwantoog koo xamante ni mooy al muntaqim mooy fayantookat bi de al jabbaar te mooy ki nga xam mooy nataakoon bi daa di wax ne subhaanahu huwa al xalimu wassabuur bi xilmihi baarazahu kulla kafuur daa di wax ne lewet gi yàlla lewet sax moo tax ab yahud wala ab nasraan ñi mee dëkku suñ borom ci kaw suuf di jiima lewet ak moom ak ku mel ni ñoom rek ak ku jëf ni ñoom nee na yàlla lewetam gi mu lewet moo tax nit ñime koo dëkku ci kaw suuf ñimee lewetoog yàlla ak gaynde sax yow ñime woo ko mbindeef yi sax am na ñoo xam yime woo leen ba leen di jiima dëkku waxuma laa nga ànd nga dëkku yàlla moo tax suñ borom moo tax ko Sëriñ Tuubaa ne leen yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baarastumul muntaqimul jabbaara subhaanahu huwal xaliimu wassabuur bi xilmihi baarazahu kulla kafuur waaw ne leen yéen day atatkumu tawreetu wal injiil wa fiihima takriimu wa tafdiil daani leen yéen day yàlla indil na leen tawreet ngeen xam la ca ne suñ borom indil leen injil yéen nasaraan ngeen xam la ca ne yahudi suñ borom jox leen tawreet ñu xam la ca ne ñu bàyyi fa loolu lépp dëkku yàlla nag ci kaw suuf ne dañuy libat ak moom waaye nag dëkku ngeen day loo xamante ni du sedd ci yéen bu yaboo ngeen dellu ginnaaw moo tax Sëriñ Tuubaa ne leen lastuma ala shay'in idha lam ta'malu bima bihi wasaakumul mufaddilu bima bihi minhu ataakum Muusa wal Mustafa wa ma bihi jaa Isa Sëriñ Tuubaa ne nekkoo leen ci dara mooy la suñ borom wax rek qul yaa ahlal kitaabi lastum ala shay'in hatta tuqimu tawrata wal injil moom la Sëriñ Tuubaa waxaat fii ne lastum ala shay'in idha lam ta'malu bima bihi wasaakumul mufaddilu yéen yahud yi nasraani kenn ci yéen nekku ci dara lu dul ne da ngeen a jëfe la Isa indi woon ca tawreet waaw yéen nasaraan nekkoo leen ci dara lu dul ne da ngeen a jëfee yéen yahudi nekkoo leen ci dara lu dul ne da ngeen a jëfee la Muusa indi woon ca tawreet waaye tamit yéen nasaraan yi nekkoo leen ci dara lu dul ne da ngeen a jëfee la yonte yàlla Isa indi woon ca injil daal nee na yéen nag naka ngeen di waxee ne yéen da ngeen a bëgg yàlla da ngeen a bëgg aljana ndax yéen nee ngeen yéen ay doomu yàlla aljana yéen a ko moom yéen yahud yéen nasara yéen a fay dugg te bëgg koo jaare feneen fu xamante ni bokkut ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nu mën a nekkee rajaa'u jannatin bila ta'atin bi sunnatil maahi xururun yaati Sëriñ Tuubaa ne leen yaakaar aljana joo xamante ni àndut ak topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu ak warate dong la yéen bëgg ngeen nee ngeen yéen a moom aljana yéen a fay dem te yéen da ngeen a won ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nu mën a nekkee teg ca ne leen rajaa'u xubbillahi maa bughdi rasuli safahatun maa gururin wa ghufur nee na yaakaar goo xamante ni yaakaar bëgg yàlla goo xam ne dafa ànd ak bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu ku deseeri doo nga koy def nee ngeen yéen da ngeen a bëgg yàlla yaakaar ne yàlla dina leen bëgg ba pare ngeen bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam
toppoo leen aw yoonam bañ ko nee na loolu ak deseedi la ak woru la ak sàggal te xam leen inna mahabbatal ilahi laa tanaalu illa bi xafwil mustafa baabin nawaal nabiyihi salla alayhi bi salaam bi alihi wa sahbihi ala dawaam bëgg yàlla bëgg la deesu ko amee lu dul ci topp yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam mooy ab yonentem sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ne xul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni bu ngeen bëgg yàlla bëgg leen topp la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yow nga ne yow da ngaa bëgg yàlla bëgg la te yow nii nga yàlla nga bëgg ba pare bañ yonente bi loolu moom du dox de moo tax Sëriñ Tuubaa ne leen tuubu ma'an wa saari'u ila al-huda fa maa lana illa ittibaa'u ahmad tuub leen nag ngeen jaaw jëm ci njub yéen yahuud yi ak nasraan yi te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ci ñun ak yéen a ci yem yàlla ci ñëpp la ko yónni ñun ak yéen ñoo ci yem te mooy ñu topp ko mooy la suñ borom waxoon leen afalaa yatuubuuna ilallaahi wa yastaghfiruunahu wallaahu ghafuurun rahiim loolu leen suñ Tuubaa waxaat fi ne tuubu ma'an wa saari'u ilal hudaa fa maa lanaa illa ittibaa'u ahmad tuubal leen yàlla ngeen gaaw jëm ci njub te xam ne ñun ak yéen ñoo yem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne wasiyatu taqwa li kullina xitaab fi suurati nisaa fi xayri kitaab daal di wax ne nag am na ndénkaan bu leen yàlla dénkoon ci alxuraan ci suuratu nisaa mooy fa suñu borom wax ne wala xad wassayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah daal di wax ne yéen yahudi ak nasaraan fàttaliku leen ne yàlla dénkoon na leen ci alxuraan ngeen ragal ko ca tawreet suñu borom dénkoon na leen ci taqwallahi yéen nasaraan yi ca injiil suñu borom dénkoon na leen taqwallahi kon fàttaliku leen loola te xam ne laysa lanaa wala lakum illa ixtifaa amri ilahina bi xubbil mustafa li annahu musaddiqun li muusa fi ma bihi qad jaakum wa isa nee na kat xam leen ne ñun ak yéen dara ñiiluñu lu dul xencu yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xencu yàlla te jaare ko ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xencu mbirum suñ borom topp ay ndigalam bàyyi ay teram jaare ko ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li annahu musaddiqun li Muusa fii ma bihi xad jaakum wa Isa moom dafa ñëw di dëggal la Muusa indi woon waaye tamit dafa ñëw di dëggal la Isa indi woon daal di wax ne wajjahahu llahu ilayna wa qatam musaddiqan li kulli wa amraatam yàlla moo ñu joxoñ ne topp leen ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ñuy digal yéen ñun julli ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal leen yéen nasaraan yi ngeen topp digal leen ni yahud yi ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy xaatimul anbiya moom moo tëj maanaam nubuwa gi kenn du dikkaat beneen yonante du dikkaat ni ngeen gëmee ne Isa day dikkaat mujjug jamono te yéen da ngeen koo gëm ñun ñu gëm ko ndax ñun julli ñi dañoo gëm ne Isa day dikkaat yéen tamit ngeen gëm ne Isa day dikkaat mooy yéen nasaraan yi xam leen ne Isa moom bu dikkaatee ci diine lislaam ci lay nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay topp mahdi bi nga xam day dikkaat ci mujjug jamono tam sax ci ay xadis yu leer nañ bu dikkaatee sax ci diine islam ci lay nekk amul kenn koo xam day indiwaat diine ju bees moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne ida ata ruuxul ilahi ba'dahu ka naslihi al mahdiyu yaxfu rushdahu Isa sax bu dikkaatee ak mahdiyu sax boobu buñ dikkaatee ñoo ñëpp ci diine islam ci lañu nekkat waajahtukum bil haqqi la nasiha man radda haqqan baa bil fadiha nee na xam leen ne daal jàkkaarloo naag yéen tey di waxante ak yéen ci dëgg te dëgg goo na ko ko won ginnaaw du dellu fenn ci lulul ak neen ak ay caaxaan ak gàcce adduna ak àllaxira te jazabtukum bi haasihi l abyaati wa innama al a'maalu binniyaati maa ngi waxante yéen di commencé ak samay kàddu ci bayit yi may ñëw ci lan indi leen ci ak dëgg te nag li ma jub rek mooy laabir leen te wa innamal a'maalu binniyaati jëf yëpp mu ngi tënku rek ci yéene yi kon jotaay bi xaw na yàgg ba pare foofu la ñuy yem buñ ñëwee jàll nag ci yeneen ak yeneen ba keroog
la biir yi jàll su ko defee nag ñu doog a dugg nag ci lan la biibul saxal lan la injiil wax te chrétiens yi da wax leen lu ko wute fi mu toll yi insha allahu taala kon lu ci jub rek suñ moom lu ci dëng ci ñoon la subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. الله ربنا هو الإله له من الأسماء ما اصطفاه الواحد الحي كذا المليك والملك المالك لا شريك الله ربنا هو الإله له من الأسماء ما اصطفاه الواحد الحي كذا المليك والملك المالك لا شريك